bokk na si ñi dàq jàng ci Afrique, bokk na ci concours yi gën a mag ci àdduna bi, di ci jël ay notes yu baax. donc kon ñi bàyyi ko xel mooy waa Nigéria. waa Somalie aussi seen candidat baax na, waa Mali aussi seen candidat baax na. kon mu ngi noonu daal, ñooñu daal yaakaar naa ni résultat yi du génn ñooñu. waa lañ ñu tax kim na ñoom ñooy décidé. ngeen xamaat aussi ci concours bi lañ ñu tax kim yi itam moom mooy al-Muqri Cheikh Hassan Bousso jóge Sénégal, moom mooy raisul lajna bi, mooy président jury bi. donte ne am na ay jàngkat yu mag a mag yoo xamante ni maanaam mënoon nañ ñëw ci yéen leeral ni kenn ku nekk, comme al-Qari Hassan Saleh jóge ba États-Unis, nekk jàngkat bu mag. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. jàng bu am solo, jàng dont na itam si juróomi laaj yi, waaye itam ñu bàyyi xel que am na ñeneen ñoo xamante ne macha allah, rawatina waa Nigéria, parce que candidat Nigéria bi bokk na si ñi dàq jàng ci Afrique, bokk na ci concours yi gën a mag ci àdduna bi. aouzu billah bismillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah alhamdu wa shukru maan lillahi ala nabi waladi abdillahi maha balaayi wa maha amraadi wa birida tanxaadu li ahraadi habli maramiya ya wahaabu doona anan wal takfini bi rasulillahi kulla bala wa anshiraaril xalqi wa razaya wal jinna wa sheytaana wal balaaya sadid lisaani nawir janaani safi amaani wazid baraay. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi seetaan seen télévision Futurs Médias ñi ngi amaat mbégte lool dellu siwaat di ànd ak yéen ci seen émission bii nga xam ne mooy xew-xewu diine ji. xew-xewu diine ji seen télévision Futurs Médias di leen ki amal ayu bés bu nekk ci waxtu wi, di ci tàmbali nag gannaaw nuyoob lislaam boobu ziar mboolem kilifa diine yi fu nu mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew, rawaate na fadilatu cheikh Mouhamadul Muntaqa, ñaan sunu borom yàggal ko fi lool mu ànd ak wér ak mucc ak njabootu cheikhul xadim gi yëpp. ñaanal ay jëwliñam cheikh Sidil Muxtaar ba ci cheikh Mohamad Bachir ibnu cheikh Abdoul Khadir. ñaanal kilifa diine yi ci réew mi yëpp ak turux wu nu mënti bokk, ak mboolem jullit yi nga xam ni itam ñi ngi ci réew mi, rawaate na nag ñi nga xam ni saa su nekk dañuy safoo sunu émission bi. xam naa tey waxtu wi xataay bi ak xew-xew bu mag bi nga xam ni moom lañ ci fàttalikuwaat te mu am bërki démb rek di ndamaat ci lislaam, di ndamaat ci sunu réew mi, waaye di ndamal alxuraan gi nga xam ni ñu ngi koy yàlla baaxi nañu ko fii ci réew mi. ba tax na kilifa diine yi ni ma leen daan limee tey jii dañ ci jàpp ngànt incha allah. ci biir émission bi nag ñoom ñëpp incha allah daanu gis seen bopp, daanu xam ni lii mooy yilla gi. ba tax na ñu ngi am mbégte lool dalal koo xam ni tey jii defalaat na Sénégal ndam lu mag. ndam li mooy sëñ Cheikh moomu ngeen jàkkaar lool Diop, jóge woon fii ci daare sëñ Xaadim Ndiaye Rachid ci jàppandalu concours Grand Prix Sénico ci njiital sëñ Moustapha Lo mi nga xam ni moo ko jiite, ak sëñ Abdoulaye Dia bu Sénico, ak mboolem ñi nga xam ni ñi ngi yëngu ci alxuraan fii ci réew mi, ak ay waajuram seen ànd ñu dem ba Kenya. concours boo xam ni lu mat 20 réew daje woon nañ fa di jogante ci alxuraanul karim, yàlla defal ko ci ndam. ndax bi doomu Nigéria jëlee premier, moom moo ci topp jël deuxième. gis ngeen léegi suñu réalisateur Vieux Diouf dañu ko wan, muy mbégte lu mag nag. ñu bëggoon balaa ñuy déglu Serigne Cheikh mu bégal nu ci alxuraanul karim, rawaate na la mu jàng foofu, la mu jàpp ni moom la jàng foofu ba yàlla defal ko ci ndam, ñu jox sëñ Talla Diop mu nuyoo, wala sëñ Cheikh sax na jàng ba noppi, ñu sogaay ñëw jox sëñ Talla. waaw bisimilah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها
الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن ذلك الفوز العظيم وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله كما قال عيسى بن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله قال الحواريون نحن أنصار الله فآمنت طائفة من بني إسرائيل وكفرت طائفة فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين. ما شاء الله jërëjëf Serigne Cheikh muy njàng mu am solo moo xam ni duñu bett nag ndax daara ji nga xam ni fa nga jànge sëñ Xaadim Njaay mii nekk jëwliñ ja moom bu ñu toppee ba ca waajur ya ba ca maam ya du jomme waaw faaw dañ naan rek lii war naa mën a nekk ndax waa kër sëñ Mabanji Njaay seen diggante ak Cheikhul Xadim ci alxuraanul karim sëñ bi saa su mësaan soxla ñu wanewaat kéemaan ci alxuraan ay maamam la ko daan sant sëñ Taala waaw daan na toog ba weeru koor des ñetti fan mu ni dama bëgg kaamil te yéen ñii bu leen kenn rax waaw binduloon na leen sax kaamil ci benn bés kon kooku tey jii bu sëtam yoree daara tàggat nit ba mu yegsi fii du nekk kéemaan dañ koy doolee ñaanal bu baax a baax sëñ Xaadim Njaay ak sëñ Xaadim mi nga xam ni itam moom it mi ngi ànd ak sëñ Cheikh waajuram bokk suñuy wëllëre ya nekk fële ca Italie moom it ñi ngi koy ziar bu baax a baax sëñ Modou Diop ak ñoom sëñ Kosok ak mboolem waa Treviso waa Italie gépp sax laay wax naa ñi ngi ñuy seetaan sëñ Talla ñëwaat nga sa kër gi nga xam ni naka jekk luy seetu askan wi la waaye nag taxawaayam ci alxuraanul karim ak taxawaayam saa su lu mel nii amee ñi ngi koy fàttaliku ca ñoom soxna Ndomboot ca daaray Aïcha Adja Binta Mango fii ci Grand Yoff ñoom soxna Jaara Ngom sëriñ soxna Maymuna Lo waaw bu ñëwee ci góor ñi ñoom sëñ Moustapha ñoom ñëpp ba ci sëñ Cheikh mi naka jekk kër gi waaye naka jekk kër gi itam bi mu ubbee rek ñun tàmbale woon nañ fi émission boo xam ne nemmeeku daara yi lañ ko tuddee woon macha allah nga xam ne weeru koor bu ñëwee bés bu nekk dañ koy jagleel genn daara waxtaane taxawaayu daara ji nanuy doxaleeg loolu yëpp naka jekk taxawaayu groupe Futurs Médias waaye nag bi concours alxuraan bi tàmbalee nag muy Sénico Grand Prix Sénico bi groupe Futurs Médias dañ ci amaat beneen taxawaay boo xam ne sëñ Talla yow dara ump la ci kon loolu ñu ngi ciy santaat bu baax président Youssou Ndour ndax bu ko neexoon du am
bu fekkoon ni nee na loolu bëgg ko fi kon duñ ko mën a def luñ ci am yéene ak mbooleem ñi nga xam ni ñi ngi koy jàppale ci liggéey bi rakkam yi suñu directeurs yi ñi jàpp ci liggéey bi yëpp ñu ngi leen ciy sant bu baax a baax ci turu mbooleem ñi nga xam ni alxuraan ñor na leen ñu ciy yëngu waaye di profité itam balaa sëñ Talla di jël kàddu di ko jaale mbokkam mii nga xam ni jóge na fi barki démb di coon sekk doonoon sunu mbokku taalibe ndax sëñ Abdou Khadir la joxoon boppam moom it ñu ngi ko koy jaali di ko jaali umma islamique bi yëpp di ko jaali Sénégal yëpp waaye di ko jaali suñu xarit boo xam ni itam taalibe sëñ Fall la moom sëñ Chouaïbou yor daara ci wetu Adja Binta ñu jàkkaarloo moom it sëñ Amadou Diagne moom it ñu ngi ko koy jaali bu baax a baax di ko jaali daal askan wi yëpp sëñ Talla ñu jox la nga nuyoo wax nag ni ñu waajale sëñ Cheikh ba mu dem. bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabil alamin wasalaatu wasalaam ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashaabihi ajmain mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu ci baatu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di nuyu sëriñ Abdul Qadir sëñ Jili Ñang mi nga xam ni tey moo ñu dalal ci plateau bu TFM ci jotaay bi muy amal ci ngoonu àjjuma ñu ànd ak sunu mbokk yu tedd yu baax yi nga xamante ni ci kuréelu alquran la ni yëngu seeni bëccëg ak seeni guddi di rafetlu tam jotaay bi ni ñu dalalee ndax ni nga ko waxee defe naa TFM seen diggante ak sunu xale yi dem ci championnat yi ci biti defe naa du tey la tàmbali na ci mat juróom benni at ba lu ko jiitu dëgg la saa bu xale jógee compétition internationale jële fa ndam di ngeen ko woo dalal ko ci kër gi ba ci grand prix Sénégal ko ci jiitu sax di ngeen ko dalal ci kër gi bu yàggul xarit dara mi ngeen fi mujj dalal maanaam moom ak soxna Mbayang Cissé yal na ko yàlla jéggal te yërëm ko kon loolu nekkul lu bees tey waaye jamono bu ni yéen a ngi koy def kon nag ñu ngi lay sant bu baax a baax di sant borom kër gi ak ñi nga xamante ni ñoo koy jàppale ñëpp di ndokkeel nag sunu rakk ji di Serigne Cheikh ci ndam lu rëy li nga xam ni yàlla borom bi defal na ko ko di ci ndokkeel ay waajuram di ci ndokkeel sëñ Xaadim mi nga xam ni nee naa ko semaine bi Jóob ngay sant waaw te d'accord na itam waaw comme sëñ Cheikh dafa sant Jóob waaw nekk ci daaree Njaayeen dem andil Njaayeen yi ab coupe kon nag moom day sant Jóob semaine bi dëgg la wallaay bu jeexee nag mu dellu jëlaat Njaayam jar na weer bi yëpp sax kañ comme ñu def ko weer bi yëpp kon suñ jëlal weer bi yëpp rek weeru Saabaan bi yëpp daal bu koor gi duggee nag sëñ Xaadim jëlaat seen sañu koo bañ kon ni nga ko waxee xam naa pour tënk rek waaw Cheikh yàlla dafa def concours Sénégal bii passé moo jël deuxième waaw gannaaw soxna Khady Dramé gannaaw Khady Dramé yàlla def booba am na concours bu mu waroon dem sax waaye yàlla defa concours booba mujjul sotti da suñu borom dogal bi concours Kenya ñëwee ñun ni ñuy doxalee mooy Cheikh Mahamoud Bousso mi nga xam ne moo yor jury bi saa bu concours amee ñu ngi koy gis sànq rek xam naa bu vie woone waatee image yi daan ko gis mu ngoog moom la ñuy wax ni ko concours am na mu nañu xool rang bi ñu fi nekkoon waaw ñu xool ka ci gën a am yàllug dem mu dem kon defuñu ko ci parparloo déedéet dañ ñaa dajale gis ni Cheikh moo ëpp ahaliya pour dem te concours ba ca jiitu bañ def Dubaï soxna Khady Dramé moo demoon ndax moo jëloon premier kon jaadu na beneen concours bu amee ñu ne na deuxième bi dem looloo ko yóbbu bi ma dem te ni ma ko waxee sëriñam muy sëñ Xaadim ak ñi mu nekkal waajal nañ ko moom tam waajal na boppam wax dëgg yàlla macha allah bi yàlla defee ñu waajal ko mu dem suñu borom dogal bi mu demee jël fa deuxième mu nekk loo xam ndamal Sénégal yépp la kuy Sénégalais rek bëgg nga ci waaw kon loolu ñu ngi ko ci ndokkeel di ci ndokkeel tam waa daara yëpp di ci ndokkeel waa alxuraan waaye di ci ndokkeel nag surtout ñi ngi jàkkaarloog sëñ Cheikh Bousso mena ma ngoog di ci ndokkeel nag waa Grand Prix Sénégal ndax itam ñoom ginnaaw yàlla lii xale yi di am nii ci concours bi ci la commencé di ñu koy am dëgg la ndax bu njëkkoon daanañ dem compétition internationale mais daawuñ ko siiwal daawuñ ko médiatiser xale yi daawuñ am rang bu baax waaye tey macha allah saa bu ñu demee rang bu baax la ñuy jël kon dañ ci ndokkeel sëñ Ablaye Dia ndokkeel ci magam sëñ Moustapha Dia ak sëñ Moustapha Lo mi nga xam ne moo jiite daara yi fii ci Sénégal ndokkeel ci waa Sénégal yëpp ak waa daara yëpp sëñ Jili ci gàttal macha allah jërëjëf sëñ Talla Diop mi nga xam ne mooy coordonnateur Grand Prix Sénégal am taxawaay bu ràññeeku lu ko jiitu moo nekkoon trésorier te xam ngeen ni ma koy faral di waxe suñu mbooloo yi yenn saa yi li koy faral di gaaw a yàq rek ci wàllu xaalis lay nekk waaye moom macha allah sëñ Talla benn kayitu ñaari dërëm sax
bu fekkee génn nañ ko ci xaalis bi dana ko leeral ci bilan moom it ñu ngi sant bu baax ci taxawaayam bu rafet bu baax a baax sëñ Xaadim ñu nuyuwaat la ziar la di feddaliwaat sunu kóllëre ak yéen bu baax a baax ndax yéen yi nu boole dafa bare waaye seen taxawaay ci alxuraanul karim mbokk yëpp seere nañ ko seen taxawaay itam ci tarbiya bi nga xam ne yéen a ngi koy tarbiya tànk yi foofu ca Touba ak Mbàkke Bawol ak li ko wër lu ñu mën a teg loxo la ñun mat nañ ci seere bu baax a baax ñu jox la kàddu gi boo nuyoo itam wax ni nga waajalee Serigne Cheikh ak daara ja nan la tëddee. waaw kay jërëjëf sëñ Abdul Qadir sëñ Jiiri Ñang noo ngi leen di nuyu bu baax a baax di nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi ci barab bi di sant bu baax a baax ci jataay bi ndax jataay yu mel nii day jataay yu am solo ndax wan ñi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi di ay jullit di ñoo xam ne alxuraan rek lañ bëgg nga wan leen koo xam ne doom lay doon ci ñoom ne leen kii kat seen bëgg-bëgg kii kat li nga xam ne ci ngeen di sonn suba ak ngoon yàlla may na ko ci ndam te maye na ko nag ca bitim réew jàpp naa ne daanaa ko junju di wax ne képp koo xam ne yaa ngi jóge ci réew mi di teewal réew mi ca bitti lay gën a yell mooy li nga xam ne mooy gëm-gëmu waa réew mi te jàpp naa ne 95% yi ci réew mi yëpp ay niti alxuraan lañ ay jullit lañ dañuy julli ñoom ñëpp dañuy julli te ku ci julli alxuraan ngay jàng kon nag bu amee seen doom joo xam ne daa dem ci bitim réew teewal leen fa ci loolu yi nga xam ne moom la ñuy jàng ci julli gu nekk te jullit boo gis rek bu julli jotee dana jàng alxuraan loolee bu ca amee ndam bu ñemee ndamul réew mépp la dëgg la ñëpp a ko war a damoo ndax damu bu fekkee mënul ñàkk kuy damu nga damu ci loo xam ne aw yiw lay doon nga damu ci loo xam ne lu baax lay doon Cheikh sunu donga la boo xam ne sunu jarbaat la ndax sama mag moo ko jur ab sët la ci sëñ Modou Racine Ndiaye moo jur yaayam mu nekk sama daara bi mu feree am soow rek lañ ko fa indi yàlla dogal bañ ko fa indi itam li taxoon ñu indi ko fa mooy jàng alxuraan maa ngi nuyu bu baax a baax sëriñ bi nga xam ne man doon naa ko jàngal alxuraan te moom mu jàngal ko ku ñu wax sëñ Abo Ñas ma nga fa la ca Madinatul Munawwara di àggale alxuraanam ci qiraat yi ba yàlla dimbali na ko ca may na ko ca lu yaatu yaatu kooku mën naa am sax mi ngi nuy seetaan yàlla dogal na kero bi mu njëkkee jël deuxième prix bi ci Sénico dafa tombé ak abo di soog a ñëw nga xam day mel ne yàlla da ko cee tomboole mu yem ca loola lu mel noonu nag day lu am solo mooy saa boo xam ne da ngay jëmbat da ngay bëgg fekke meññat ma ndax léeg-léeg nga jëmbat garab goo xam ne si buy meññ léeg-léeg du la fekk waaye nag boo jëmbatee di suuxat di jubbanti ba yàlla dogal meññan ma ba muy meññ fa la fekk ba sax nga watt ca ba sax mën naa am nga may ca ñeneen tuuti uklaha kulla xiinin bi idni rabbiha loolu wax dëgg yàlla lu am solo la moom damay faral di wax ne du ma bëgg nit ki doon gone ay atam bareegut lool ngay wax loo xam ne si mën naa am bu ko yàlla dimbalewul rek mu yëg ca boppam te loolu la ma koy daw dëgg la sëñ Mouhamad Rasid rahimahullahu daf daan wax ne waneewu daa xaw a nuroog wanu moo tax ma ragal ko te mag ñi noonu lañ bindoo woon ñoom bu ma saana am sax ndaw loo xam ne daa am lu rëy lu mu def dañuy fexe rek ba xaw koo kii noonu ngir rek bañ moom muy gis boppam ndax kuy dox te àggagoo wax dëgg léeg-léeg bu la yàlla dimbalewul mën naa am ay pakk yi day bëri waaye li ñu koy ñaanal moom mi di ko ñaanal mboolem ñu nekk ca daara ja mooy yàlla teggil leen bépp pakk bu nekk ci seenu yoon ba nga xam ne danañ mën a jofal si ci anam goo xam ne si lañ bëggoon lépp danañ ko am ci ñoom maa ngi koy nuyu bu baax sama jarbaat la naam waaye dong bu dégg ndigal la dong la boo xam ne si royukaay la ci yeneen dong yi ca des dong bu sëriñam gërëm la mi ngoog macha allah léeg-léeg mu yor dara sax day jekki-jekki rek ñëw daal ne la ko jox la ko ndànk te du kenn du ko yëg sax loola lépp da ngay yëg ne kii daa am lu muy sàkku loolee muy sàkku nag mën a awma ko waaye sama borom yàlla am na ko benn bis dama ko gis mu yor ab jukki di jàng alxuraan fekk ba mi ngi doon waaj di dem ma xool jukki bi xadu yu mu toll ma ne ko Seex bu yàlla dogalee nga jógee ci tukki bi
am na lu ma la bëgg a wax ci sa xët wi ba mu ne ba yàlla dogal mu am deuxième ñëw xët waa ngi tàmbalee te mi ngi tàmbalee ci man jaa abil xasanati falahu xayru minha foofu la xët wa tàmbalee waaye boobu dama caa am lu ma ca gis ci biir xët wa te doon gaat nga yàlla sa borom may ko ci biir xët wi da caa nekk waqul alhamdulillah waqul alhamdulillahi sa yurikum ayatihi fa taarifunaha bi mu ñu bisee ne ma waaw sama xët wa loo ma ci doon ma ne ko sa xët wi lii laa la ci doon wax soo ñëwee nga ne alhamdulillah sa yurikum ayatihi fa taarifunaha jàpp naa ne ñun ñëpp itam mi ngoog alhamdulilah waa Sénégal gi yëpp voilà mi ngoog benn bis nee na ma yàggul dara ne ma loolu su laa doon wax ci alhamdulilahi tamla ul mizan alhamdulilahi tamla ma bayna samaa'i wal ard ne ko loolu de bu ko nit ñi xamoon kon ci la ñuy dëkk alhamdulilah bu fekkoon lu ñuy jàll dana laal asamaan ndax rëy gu mu rëy maa ngi dégg léegi nga tàmbali naan alhamdu wa shukru ma an lillahi alhamdu ak shukru yëpp suñu borom yàlla moo ko moom am na ci beneen barab boo xam daf caa wax ne qad aqbala al xayru mimman la sharika lahu fi alhamdi wa shukri ñaar yi nee na yàlla kenn bokk ci moom alhamdu ak shukru nee na yàlla rek moo ko moom nekkul sirran waaye ilaana ci lu nëbb ak ci lu feeñ lépp yàlla moo ko moom kon nag alhamdulilah nañ delloo cant gi ci suñu borom yàlla mi nga xam ne moo nu baaxe ba nu am ku mel nii te noo ngi séentu ci ñoom ñu mel ni ñu bëree bëri ñu ngi ci réew mi dëgg la ñu bëree bëri ñu ngi ci réew mi ñu mel nii te wax dëgg yàlla lu mel nii bu fekkee ne am na ci réew mi te réew mi di réew moo xam ne fii li ko sos lépp lislaam la wax dëgg yàlla den wane dana baax lool ndax lépp luñ bëgg mu siiw rek léeg-léeg dañ koy wane ci jumtukaay yu mel nii bu dee jaaykat bi day bëgg lim bëgg nit ñi xemmeem ko fii lañ koy wane bu dee itam ka nekk ca leneen loo xam ne sax bokkut ak lii fii lañ koy wane damay wax ne Ibrahima alayhi salaam ba nga xamee ne dañoo bëgg lam def nit ña yëg ko dañ ne fa'tu bihi ala a'yuni naas la'allahum yashhadun dañ ne indi leen ko ci bëti nit ñi ñu gis ko kon jumtukaay bi nga xam ne si day tax nit ñi gis nit xam ne kii kat ci lii la nekkoon loola mën naa am mu soññ keneen sax te moom mii du ko yëg léeg-léeg nga soññ yow mi keneen te kooku du ko yëg te loolu mooy li ëpp solo mooy ngay am ñooy jariñ te yëgoo leen am ñoo xam ne yaa tax ñu góorgóorlu ci lislaam yaa tax sax ñu am xam-xam te fekk yow lañ xool xemmeem sa doxin daal cay jaar maamam daf daan am lu am solo lu muy wax muy sëñ Modou Rassir daf daan wax ne na ngeen di dànn te bañ a ngóoroo donn naa ab dànn mooy koo xam ne lu mu diir da koy jam mu ne na ngeen fexe ba doon ay dànn te bañ di ngóoroo naan donn naa ab dànn mu ne lu tax mu ne ndax donn ab dànn donn ko fetal cib dànn daf ma wóor ne soo dannawul du tee nga reerew yann nee na ab dànn doon sa baay bàyyi fi ak fetal te yow dànnawoo góorgóorluwoo ba doon ab dànn aw yann ngay reere mooy cere ju amul ñeex daane fa lay di woon dàggaam du tee jëggaani moom tool ya soo bayul du tee yalwaani mi ngoog loolu ab soñu la mooy na xam ne yoon waa ngi nii amoon na ñu ko jiitu woon ñoo xam ne ñu baaxoon lañ nekkoon ci lii loola da koy dimbale na damay wax ne fas yi sax léeg-léeg nga si fas wu raw woo xam ne si boo toppee ay maamam ay raw kat lañ lu ci ëpp loolu lu ci doon wal baladu tayyibu yaxruju nabaatuhu bi idni rabbi loolu la yàlla sa borom wax kon nag képp ku yàlla sa borom baaxee nga bokk fenn fu baax rek góorgóorlu xam ne am nga sas am nga aw sas su rëy rëy mi ngo noo ngi leen di nuyu bu baax a baax Cheikh Mamadou Fadal daan wax rek ñi ngi ziar bu baax sëñ Abul Baraka di leen ndokkeelaat bu baax itam ci xew-xew bi nga xam ne ci lañ jógee muy guddi gi la ñaan gi di guddi googu nga xam ne itam Cheikh Mamadou Fadal ci la gën a àddina di ci ziar sëñ Abo mi nekk ci bopp njabootu Cheikh Mamadou Fadal ak mbooleem ay rakkam mbooleem njaboot gi yëpp ba ci sëñ Cheikh Awa Balla mi nga xam ne mooy caat li nga wax rek sëñ Fallou daan ko wax naan doomu diw moom rakkal la rek fexe bay doon diw waaw loo laal mu nit ku la laal nit kon nag loolu la ñu seenu ci sunu doom ji sëñ Xaadim nga teewal fi waajuram tudd naa ko léegi ma nga ca Italie ak mboolem ñi mu bokkal muy ndamul lislaam waaye nag lu jege lu nekk gën a yey lan ngeen yëg yéen ñi nga xam ni seen doom la seen jarbaat la seen lépp la lan ngeen yëg ci ndam li sallallahu alayhi wa sallam lii moom bi mu yegsee la ñu koy teeru aéroport la yaakaar naa ni nataal yi waaw lii yaakaar naa ne li nga xam ne ñun ñu ngi koy yëg jàpp naa ne bokk nañ ko ak Sénégal yëpp
ñu Serigne Cheikh mi bi mu demee Kenya li ko suñu Xaadim waxee représenté wu doon Sénégal rek waaye dafa yóbbu woon drapeau Sénégal waaye yóbbaale pas-pasu sénégalais yi. dama micro bi jëlal bii mu gën a leer waaw. waaw kay sëñ ji. Serigne Cheikh bi nga xamee ne yàlla dogal na mu dem fële ca Kenya. dafa yóbbaale drapeau Sénégal. boo xoolee sax bi nu koy jox cadeau bi di nga gis ne drapeau Sénégal foofu ci kanam moom la yor. waaye li Sénégal yi fas ci seen xol li Sénégalais yi fas ci seen xol muy alxuraan moom la leen yóbbu moom la leen teewaloon foofu di leen di ko jongante. moo tax sénégalais yëpp jàpp naa ne ñoo bokk lu ñuy yëg ci mbir mi. ndax ñëpp a doon ñaan. ñëpp a doon ñaan muy dem ñëpp a doon ñaan. ñëpp a doon ñaan. tey itam dem gu xaw a jafe la dem. jafe-jafe yam am ca aéroport baak ba muy dem ak ya ca aju yëpp xëy na loolu mën naa am nga dëkk ak moom waaye jóge fi rek mbas mi tax na jóge fi jafe-jafe yu métti la boole ci itam muy ndaw loo xam ne dafa seqoon ak ñaar fukki réew wala fukki réew ak juróom-ñeent di jongante ak ñoom te ki nga xam ne moo jël première bi wax naa ko ci beneen télé mooy kooku yàgg naa dem ci ay musaabaqa yàgg naa dem ci ay rawante muy Nigéria bi moo waral kooku am na expérience bu bari Serigne Cheikh itam deuxième ba mu jël foofu jàpp naa ne taxawaayu première la ndam la wallaay ndax bu dee yaa ngi koy topp wax naa ko feneen muy njumte lu tuuti moo rëcc ci làmmiñam rek loola wàññi ay point dëgg la njumte lu tuuti ñaareel ba itam mooy wax na ma moom mii ne ka nga xam ne moo jël première moom ba mu paree dafa jóg dem ndokkeel ko waxtaan ak moom kooka wax na ko loo xam ne nee na ko moom bi muy waaj waaw mbooleem quraaw yi nekk ci réew mi jàngkat yu mag yi dañ ko encadré di ko jàppale ci waajtaay wi kon ñooñu def nañ ay effort yu mag a mag yoo xam ne ñu ngi ñaan Sénégal itam egg foofu ànd ak loolu moom sëñ Xaadim moo ko doon encadré ak xëy na ñu néew waaye ñu ngi sant mbooleem ñi nga xam ne itam jàpp nañ ci ku mel ni Cheikh Amadou Bousso ak ñeneen ñi nga xam ne itam jàngal nañ ko waaye nañ egg foofu nag ba nga xam ne lu mel nii bu amatee jàngkat yëpp dañuy ànd def benn bopp jàppale leen jàppale ko waajal ko comme ni Sénico concours waa Sénico taxawee mu ngoog waaw comme ni waa Sénico taxawee su ko defee kon du ñàkk rek ñu xam ne am na ay nit ñoo xam ne ñi ngi yëg ne alquran loolu mu waxoon ne inna hada alqurana yahdi lillati hiya aqwamu wa yubashirul muminin mbégte moomu nga xam ne wax na ko ci njeexitalu aaya bi mooy képp koo xam ne lii bégalu la bee boo nga seetaat sa xol ba xam yow foo tollu yàlla ndax jàpp naa ne alquran ci boppam mooy yoon mooy li nga xam ne mooy teg nit ki ci yoon wa gën a jub waaye ci la ab jullit di bégee kon lu mel nii bu amee jàpp naa ne jullit ñëpp ñoo ciy ànd ak ay waajuram mbégte moom macha allah moo tax soxna Njóoba mi nga xam ne mooy yaayu suñ Xaadim mii nga xam ne moom moo yar suñ Seex mii keroog bi ñu wàccee moom hôpital la fanaani moom ndeysaan ndax mbégte tension bi daal di moom wallaay ndax mbégte ñu ngi ñaan yàlla mu sàmm ko waaw jar na ko bu baax a baax Serigne Modou Diop mi nga xam ne mooy waajuram it ak soxna Maam Bousso ñoom ñëpp wallaay keroog mbégte mi ñu bég xam naa ne jàpp ma ne mos nañ koo bég ci kaw suuf moo tax ñu ngi woo mbooleem sénégalais yi itam di leen wax ne le lu mel nii nañu ko bàyyi xel alhamdulilah am na ñenn ñoo xam ne ñu ngi góorgóorlu di yëg ne lii mbégte la di yëg ne lii lu rëy la ba tax na démb am na kenn koo xam ne xëy na danañ tudd turam même bu dee gënalu ko muy Serigne Mor Gueye bu nekk Thiès daf ko may ab terrain foofu ci Thiès bu toll ci 300 mètres carrés titre foncier boole ko ak jox ko 2 millions chèque bi mi ngi fi jaadu na macha allah yëkkati ko jox ko jërëjëf loolu nag sëñ Xaadim moom da ñuy ubbil buntu ñu soññi ci ñëpp waaw mboolem defkatu yu baax yi ndax lii ndam la loo xam ni def lu baax moom naka jekk baax na waaye nag fii moom def ci lu gën la ndax alxuraan moo gën a kawe lépp alxuraan moo gën lépp kon képp koo xam ni yaa ngi ak sa wërsëg te alxuraan di sa mbégte l'islam di sa mbégte te mooy suñu raison d'être waaw mooy suñu raison d'être yaakaar naa ni bokk na ci lii gën a soññ tout tànk yi ñu dellu ci daara ji gën a saw ci njàngum alxuraan mooy lu mel noonu te taxawaay boobu la Sénico am concours Sénico bi taxawaay boobu la am yaakaar naa ni ñoom bi ñu mujj def concours bi premier bi amoon na 20 millions yaakaar naa 15 millions moom mu am 10 millions waaw ma ngoog te concours bii ñu jëm li ñu yéene mooy mu yegg 20 millions waaw ma ngoog loolu yëpp nag xeetu soññe la kon yaakaar naa ne ñoom Alaaji Ablaye Dia ñoom sëñ Buuba ak gaa yooyu yëpp daal man maa ngi leen di soññ wallaay xam nga bu ñuy wax faleen tanaafasul moo tanaafisoona njëkkante di rawante loolu ci aw yiw
lañ ko séen ci lu baax sénégalais yi nag bëgg nañ lu baax lool maa ngi seetlu démb ba léegi sama téléphone bi gis naa sax ñu yónnee 100 francs xam nga ka yónnee 100 francs ak ka yónnee 1000 francs bu mu jàpp mukk ne li tax ñuy tudd borom 2 millions yi te moom tudduñu ko déedéet loolu du jubluwaay bi jubluwaay bi rek mooy ñu xam ne kee def na lu rëy waaye ñoom itam def nañu lu rëy même ñi yónnee 1000 francs ñi yónnee 100 francs ñoom ñëpp symbole la buy wane ne bëgg nañ alxuraan egg na ci seen xol kon ni ko sëñ Jili waxee ñu ngi woo mbooleem ñi nga xam ne yàlla dénk na leen dara ñu xam ne li alxuraan waxoon ne laqad anzalna ilaykum kitaaban fihi dikrukum afala taqiluun suñu teraanga mi ngi ci téere borom bi subhanahu wa taala suñu teraanga jooju nag nekkul ne sëñ daara yi rek ñoo ci am teraanga wala ña nekk ca daara ja rek ñoo ci am teraanga waaye même ñi nga xam ne jël nañ seen alal def ko ci alxuraan ji ku xoolal Abdoulaye Dia alxuraan ji ni mu ko taxawoo nii ci réew mi yaakaaruma ne delloo na ko ginnaaw de yal na ko yàlla fay sëñ Jili kon ñu bañ a guddal kàddu gi ñuy wax ne képp koo xam ne bëgg na ca barkeelu itam wax dëgg mën nañoo joxe numéro yi wala mën nga joxe waaw 77 528 13 13 loolu mooy numéro 528 13 13 mu ngoog sëñ Khadim Ndiaye joxeel numéro su ko defee loolu mooy numéro Khadim Diop koo xam ne wéef la léeg-léeg day laaj nga enregistré numéro bi Khadim Diop la muy man 77 528 13 13 bu dee suñu Khadim 78 389 36 32 36 32 36 32 78 389 36 32 mu ngoog moom itam moom Khadim Rachid lañ Khadim Ndiaye lañ ci bind Khadim Ndiaye lañ ci bind jërëjëf sëñ Khadim sëñ Talla xam naa ñu dellu siwaat ci ni nga xam ni noonu la ko jeexale muy xeetu soññe la boo xam ni te sunu réew mi xew-xew yi fi am fan yii rek wanewaat na ni dañoo war a delluwaat bu baax ci yarin wi te yarin wi nga xam ni moom la ñu gis ni boobaak léegi néewaan na lu muy yee fitna fii ci réew mi mooy yarinu daara ndax boobaak léegi dégg gu nu benn yoon fitna jóge ci daara wala nitu daara te it boobaak léegi itam ñi ngi gis li ëpp ci koomu réew mi nitu daara ñoo ko yor kon jaadu na nit ki fa mu nekk yëg ni sëñ Cheikh mii kat demoon na concours siggal fa Sénégal ca Kenya ci ñaar fukki réew am ndam lu mel ni yëkkati naa dara ngir terale ko bokk na ci li gën a sabab suñu jataay bii ngir laabire nit ñi ni fii kat buntu yoonu def bu baax la buntu yoon la woo xam ni buntu la boo xam ni li la yàlla wërsëgal nga génne def ko ci du def lu dul gën ko barkeel waaye nag am na leneen lu muy defaat mooy di nga soññ ki ñëwee sëñ Cheikh ba bëgg moom it mel ni mu mel ni kon nag naa dem ca daare sëñ Khadim Ndiaye wala naa dem ca daare sëñ Talla wala sëñ Moustapha Lo sëñ Talla waaw jërëjëf sëñ Jili defe naa sëñ Khadim Diop moom wax na lépp ndax ni nga ko waxee daara moom defe naa ku mu toqantal yar la soo màggee da ngay baax rek duñ la gis ci ay safaan wallaahi wallaahi duñ la gis ci lu doyadi duñ la gis ci lu lay xeebe kon daara moom loolu moo di am cosaanam te itam sunu daara yi itam ñu mat a jàppale lañu ci anam gépp nag ndax booy xool daara daaniki amul wàll ci li nga xamante ni mooy sunu ni ma ko mën a wax budget réew dañ cee xaw a beddi daara totalement kon tey bu yàlla defee lii am sunu seex mi demoon ba ñëw tey jaadu na képp ku yàlla may teraanga war ngaa comp ca la la yàlla may nga teralee ko alquran du jëmmam mi alquran ngay teral wallaahi ndax xoolal ñiy génn seen jiile dem ci yeneen yoo xam ni ah du ma ni bon na waaye daal bokkul ak yoonu daara déedéet wallaahi bu nu ñibbisee lañ leen di defal wallaahi lañ leen di defal ci ay teraanga dañuy dem sax bañ a ŋànk réew yi dañ leen di dalal Cheikh mii tey wax dëgg yàlla président de la république da ko war a recevoir ci palais ba encouragé ko wallaahi ndax palais bi tam doomu daara am nañ ci wàll wallaahi ginnaaw ñi footballé buñ ñëwee ak ñi basketi ak ñi bëre ji même buñ indiwul ndam ñu dalal leen kii def indi ndam ci alquran nag moo gën a yell tey ñu dalal ko kon ñi ngi lancé appel képp ku yàlla man loo dara nga teral alquran du seex mais alquran ngay teral ñu ngi ciy woo ñëpp li nga ko wax sëñ Ablaye Dia am na teraanga ju mu ko defal keroog bu ñu demee ci Mbàkke altine di ko sargal jox na ko teraanga ju am solo te xam naa loolu ak tàmbali la waaw loolu moom ba ma koy jox daf ma neel seex maa ko terale mais ak tàmbali la yaakaar nañ leneen dana ñëwaat kon képp ku yàlla may rek ñu ciy soñ ñëpp ñu ciy soñ ñëpp
ñoom sëñ Moustapha Ndiaye sëñ Moustapha Ndiaye ñoom As Ndukumaan As Ndaw As Ndaw ñoom ñëpp rek sëriñ Mbuub ñëpp rek ñoom yàlla ñëpp may rek teraanga ñu leen rek ciy soññ, war wallaay. nga bàyyi xel sunu rakk ji ci teral ko loolu nekkaat soññ ñeneen ndaw ñi ba ñu xam ne ñexe ku dem bitim réew ba ñëw alxuraan la yóbboon mais ndang lañ ciy am dana tax nit ñi tam gën laa sar sëñ Seck C3S moom it ñu ngi ko ci soññ li ko alxuraan jaral ba mbind mi mu kéemaan yu bari di ci am loolu lu am solo la moom it ñu ngi koy soññ ci taxawaay bi jàppale sëñ Cheikh bi démb dañoo demoon Thiès waaw bi ñuy séddale ceebu Sénico boobu waaw nga xam lam defoon daaw defaat na ko macha génne allah 600 tonnes ceeb jox ko daara yi sëriñ bi nga xam ne ma Idrissa Gaye waaw sëñ Idrissa Gaye mu ni nit néew na mu def lii Abdoulaye Dia def maanaam concours boo xam ne ci Sénégal prix bi romb na 10 millions bariwul loo koy gis ren na nga jël première ki jiitu première nga ne danaa ko jox 20 millions plus billet Makka ren wallaay deuxième bi nar a am 15 millions billet Makka kon ñu mel noonu di def lu baax dañ leen a war a soññ war leen a ñaaxaat kon loolu rek lañ ci doon dolliwaat suñu xaadim joxe na numéro muy xaadim Diop ñaari xaadim Diop yëpp seen numéro joxe nañ ko Ndiaye Diop rek waaw ndax sëñ Cheikh waaw ku ci bëgg a yónnee rek mën na caa yónnee macha allah ñetti fan laa waxoon ba semaine suñ Abdou Xaadim man def naa ko Chaabaan bi yëpp bi waaw dañu wax xaadim Diop rek kon barakallah kon xam naa sëñ Cheikh balaa muy tëj ak alxuraanul karim ndax li ñu amaat beneen invité ak waxtu wi nii mu xate alaaji Makumba ni romb na ma ànd ak xam naa day gàmmuwaat tey ndax maa ngi sëñ Sam Mbuub mu ànd ak ñi mu àndal kon dafa mel na gàmmu gi mu tàmbali woon ajuma bii weesu moom lay war a yeggale te ñu ciy santaat bu baax sëñ Maodo si da baax dugg gi mu dugg ci émission bi alaaji Makumba mi ngi ma ko doon leeral sëñ Maodo moom dafa baax waaw baax la def lool moom ñu ngi koy ñaanal mooy sunu borom yàggal ki te wéral ko ak magam xalif général des Tidianes ak mbooleem njabootu Seydi Alaaji Malick kon daal soññaat ñëpp rek ci lii soññaat ñëpp ci alxuraanul karim soññaat ñëpp ci daara waaw rawatina nag daara tarbiya yi ndax jafe-jafe yii réew mi doon dund fan yi weesu dara waral lu ko ludul ñàkk waajal suñuy ndaw yi nag ni leen mag ñi daan waajale weesuwul alxuraanul karim alxuraan dana def ci yow njàng dana def ci yow yar dana def ci yow xam-xam loolu ñu ngi ciy soññ suñu bopp di ci soññaan ñëpp ñi nga xam ni itam ñu ngi ciy yëngu ñu jàppale leen jàppale daara yi bu baax a baax ndax résultat bu mel ni barewul lu ko Sénégal di am premier Mujtaba premier la jëloon concours international waaw Khadijatou Dramé daaw moom it defe naa deuxième la jëloon waaw niveau Afrique ci Afrique gi yëpp 6e ci mondial yooyu nag wax dëgg yàlla am ci sa réew am ci promotion bu mag gis ngeen ni ngeen di gisee Kenya di réew mu mag bokk ci réewu Afrique yi tubaab yi gën a fonk foofu ndamal l'islam la ñu organiser fa concours alxuraan ndax tubaab yi bu seen pexe juboon Kenya du am ay jullit ba ñu fay def concours alxuraan ndax bokk na ci réew yi ñu gën a fonk li fay dem ci ay touristes dem ko ci benn réew ci Afrique kon bu ñu demee ba lu mel nii am fa Sénégal am fa ndam loolu ndamal Sénégal gépp la ni ko sëñ Talla waxee président ñi ngi la ciy interpellé di interpellé suñu institution yëpp ak suñu honorable yëpp muy député yi muy conseil yi au conseil yi ñoom ñëpp rek ñu ngi leen ci interpellé yu baax ñu gën a taxaw ci alxuraan ak nitu alxuraan yi muy daara yi sëñ daara yi ndax sallallahu alayhi wa sallam moo ni ñoo gën ci nit ñi waaw ñoo gën ci nit ñi ñi ko jàng ak di ko jàngale ñoo gën ci nit ñi waaw gannaaw nag ñoo gën ci nit ñi nag bu nu bëggee gën ñu nit nañ leen jàpp fonk leen teral leen sëñ Cheikh nga tëjal nu ak ayatul alxuraan ñu tàgg yëkkatee ko jataay bi أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروهم وإن تعفوا وتصفحوا وتغفروا فإن الله غفور رحيم إنما أموالكم وأولادكم فتنة والله عنده أجر عظيم
فاتقوا الله ما استطعتم واسمعوا وأطيعوا وأنفقوا خيرا لأنفسكم ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون إن تقرضوا الله قرضا حسنا يضاعفه لكم ويغفر لكم والله شكور حليم ما شاء الله. عالم الغيب والشهادة العزيز الحكيم. jërëjëf kon vie nga tegal nu benn kii rek ñu transition ñu mën a dalal sëñ Omar Sénébolo ci ay simili yu gàtt rek bu ko defee Alaaji Makumba ñëw yeggale li nga xam ni moom mooy li des ci waxtaan wi muy mawlid boo xam ne da koy def tey siira bi moom gàmmu lay doon incha allah kon nga tegal nu élément sëñ Cheikh foofu ca Kenya bu ko defee sëñ Omar Sénébolo mën a ñëw installé wu. ren nana amal li nga xamante ne mooy ñaareel bi yoon seen concours bi nga xamante ni jogante la ci wàllu alxuraanu karim kon dëkk boo xamante ni jullit yi bariwuñ fa waaye seen diine ñor na leen ba nu organiser concours alxuraan bu mag def ko mu nekk concours international nga xamante ni àdduna ñëpp ciy bokk ren nag gis ngeen lu tolloo ko 20 réew bokk nañ ci 20 réew yëpp nekk ay réewu Afrique muy nga xamante ne mooy Comores, Sierra Leone, Somalie, Afrique centrale wala nga ne Centrafrique, Kenya, li nga xamante ne mooy Tchad, Burundi, Tanzanie, Mali, Guinée Conakry, Djibouti, Soudan, Afrique du Sud, Sénégal, Éthiopie, RDC mooy RDC Congo, Cameroun, Ouganda, Rwanda ba ci Nigeria muy ñaar maanaam nekk 20e pays ñaar fukki réew bi nga xamante ne moo matal li nga xamante ni ñoo bokkoon ci concours bi. concours bi nag ñu ngi ko amalee ci béréb bi ñu woowee Sir Ali Muslim Club muy benn béréb bu yaatu boo xamante ne boo xoolee tur bi sax Sir Ali Muslim Club donc